ngeen ko gisee xam ngeen ne Macky Sall mi ngi à Bruxelles depuis ce matin. Vous voyez un peu dispositif sécuritaire bi nga xamante ne moom moo nekk aux alentours de son hôtel. dinaa leen ko wan ci lu gën a yaatu mais ngeen gis rek ne ay barrières yoo xamante ne ay barbelés lañ ci def gaare ko pour au cas où bu amee ay mouvement ñu mën a barricader li nga xamante ne moom moo di hôtel bi. Comme vous le voyez un peu, c'est ici à la place Stéphanie à Bruxelles. L'hôtel est juste en face. Comme vous le voyez, l'hôtel est juste en face. Et dinaa rapproché wu ma wan leen un tout petit peu l'hôtel ak dispositif sécuritaire bi nga xamante ne moom moo nekk devant l'hôtel. ngeen taaxarlu tuuti rek dinaa ci dikk ci ay détails ci dispositif sécuritaire bu am solo bi nga xamante ne amal nañ ko fii ci place Stéphanie devant l'hôtel où loge Macky Sall. C'est juste pour dire que bon, ça fait quelques années qu'on vit à Bruxelles, mais dispositif sécuritaire bi nga xamante ne